day dindi kay sa point noir yi wex wex yi nek sa kanam yeb lay dindi ma xala wër na ba wër nga ba wow kongu waaw tay mo am nga tay aussi tay bi vitamine do wala ma lay jaay ngay diwo commencé baaxé mom ya mo waaw lu mo deug la diwo ma commencé baax la pharmacie bi day dindi kay sa point noir yi wex wex yi nek sa kanam yeb lay dindi ma xala wër na ba wër nga ba wow kongu waaw tay mo am nga tay aussi tay bi vitamine do wala ma lay jaay ngay diwo commencé baaxé mom ya mo waaw lu mo deug la diwo ma commencé baax la pharmacie bi